أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على النبي الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا أهل الدار الأرخم. yéen waa kër gi seen mbokk Mor Binta Mboup ba Fass Mboup moo leen di nuyu, di leen siyaara, di leen gërëm, di leen ñaanal yàlla, di sàkku si yéen ñaan. kon bi mooy ñeenteelu leçon, ñu koy tàmbale sootu takwir muy Isaa Samsu Kuwirat. waaw moom ak suratul infitar incha allahu la ñu jàng. bismillahi rahmaani rahim. buur yàlla ne Isaa Samsu, jamono boo xamee ne jant bi kuwirat wandeeleef na ko, yóbbu leer gi ànd ak nag li mu takk moom ci ay milliards ci ay at, yàlla rek xam lim ba nu mu toll. waaye nag mu egg ci jamono yi yàlla war koo arrêté, nag dootu dawati, dindi leer ga. moo ne weesan nu joomu, jamono boo xam ne biddiwin kadarat moom itam dog na, rot ci suuf, dogeef na ko mu rot ci suuf. weesal jibaal, jamono boo xam ne montagne yi suyirat doxaleef na ko, suñu borom daf koy miine mu doon poussière, naaw ba daanu nee na ci suuf. moom la waxoon ci sourate Taani, yasalunaka anil jibaali fa qul yansifuhaa rabbi fa yasuruhaa qaa'an safsafan laa taraa fiihaa iwajan wala amtan. daañ la laaj ci montagne yi nu ñuy mujje neel, suñu borom dana ko mokkal ñoom ñëpp, mu mokk rumbux. ba mu ko defee nag mu bàyyi ko, waaw, mu nekk loo xam ni poussière la, doo gisu xur, doo gisu tund, àdduna bi lépp maase ner. yooyu yëpp dafay tegtale ni yowmal xiyaama ngi jege si. way sal isaaru, jamono boo xam ne giléem yu ëmb ya, ak ni arab bëgge giléem, wattaleef na ko muy dem, ñu boye leen, amul sàmm, amul kenn ku ko rat. ana lu ko waral? li nga xam ni moom lañ leen di wooye ci mbir mu mag muy yowmal xiyaam. ba tey wey san li saaru utilat, jamono boo xamee ni nit ki amoon ay tata wala boog ay auto transport yu mu mën a doon, jamono boo xamee ni maarali taali borom talatu ko rek, wala ñu ni faatu na rek, taxaw ga ñuy taxaw nga xam ni bisu keroog xëy ñu dem fenn, nga xam ne dee rek mooy cër. waaw boy sal wo aussi, jamono boo xamee ni njaay àll yi aussi ret fang nañ leen, dajale leen ginnaaw bu ñu dekkee, li yaqtasa li baadin min baadin, ngir ñu seet suñu diggante ak ñoom seeni diggante nun leen yore woon. la cay yor bu rafet di tuyaaba, ginnaaw buñ ko nettale yàlla ñoom bàyyi njayal yi. ko amoon béjjén mbëkkoonum njëkk
njëkk ba dana am béjjën mbëkk la. waysal bi aaru jamono boo xamee ni géej gi su jërat taaleef na ko lépp di safar. waysal nufuusu jamono boo xamee ni bakkan yi ca mooy ruu yi suuwi jët lëkkalif na leen ak seeni jëmm, maanaam jëmm ni fajjat ci biir bàmmeel ruuxum dikk mu ànd ak moom yépp ci mbir yowmal xiyaam. waysal ma oodatu jamono boo xamee ni ku ñu suuloon ka arab bañ doom ju jigéen tax na dañu daan def ku ci jur doom ju jigéen rek boo matoo rek sa jëkkër dalay taxaw, boo wasinee fekk gas na pax bu dee jigéen rek mu daal di suul. ñi ngi ko defoon nag ngir ragal gàcce, ndax ñaari gàcce yi xeex bu amee daañ jàpp ci ñoom jigéen ñi yóbbu leen muy jaam walla mu ëmb. daw ëmb nag lañu doon jaayi lépp naqarlu woon nañu ko ba jaral na leen suñu amee doom ju jigéen daal di koy gas suul. yàlla ne yépp bu amee suilat laajeef ñu laaj ko ci jooyloo bi ay sanbin ban bakkaar xotilat lañu ko reye, ana ku ñu koy laaj ki nga xam ni moo ko reyoon. bi ay sanbin xotilat yii yépp nag boo amee way sa suufu jamono boo xamee ne téere yi jëf yi nusirat wisaare nañu ko, ubbi nañu ko, kenn ku nekk ñu jox la sa téere ngay jàng. way sa samaaw jamono boo xamee ne asamaan ku si tat su meef na ko, nocceef na ko ca barab yi nga xam ne fa la ko yàlla tegoon, mu mel ni ab gàtt nañuy summee der ba nga xam ne day tàqalikook jëmm ja, asamaan bu ñu ko defee noonu. wisal jahimu jamono boo xamee ni safara suirat rongi nañu ko mu gën a tàkk mu gën a tàkk. wisal jannatu jamono boo xamee ne àjjana uslifat jigéñal nañu ko ñeel seen boroom ngir ñu dugg fa. kon li yàlla doon giñ mooy li lépp ci mbir yowmal xiyaam boobaa alimat daal di xam nafsun bakkan maa ahdarat la mu teewaloon ci jëf fa boromam ci wiiw aku ay ñu fay ko. allahu akbar. bakkan bu nekk la yàlla wax ko am bakkan rek loo teewaloon yaag su borom tabaraka wa taala ngeen seq ko. fala uqsimu fala ji laa ji saahid la. uqsimu maa ngi waat bil xunnasi ci bidiw yi nga xam ni aljawaar yi way daw lañu al kunnasi yooyu faddu mu juróomi bidiw: bidiw sual, mustari, mariix, saarata, utaarit. yàlla ne maa ngi ciy giñ ndax secret yi ñuy daw. waaw allahu akbar. mu ni bil xunasil jawaaril kunas walayli maa ngi giñ ci guddi isa asasa jamono boo xamee ni lëndamam nga jublu si na ba dëdd lëndam gi bu lëndamee ba lëndam gi daar. wa sub i may giñ ci suba isa tanafasa jamono ba setee wecc ba mujj di bëccëg. li yàlla giñ mooy innoo naka moom alquran la xawlu rasulin wallahi waxi ndaw la karimin ju daaji tedd ci yàlla muy jibril si xuwatin kay borom kartan
inda sil arsi fa borom aras yàlla ko fal de makkinin tey borom daraja mutaayin tey ku ñu topp sàmm foofa ci asamaani juróom-ñaar aminun di ku ñu wóolu yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam laaj na jibril ni ko waaw tagg yi la yàlla tagg sa kartan gi mu ni ko kartan gi daanaa ko feeñal waaye dinaa am lu ma la ci wax keroog sa doom dëkki waa Lóot ña doon def góor jigéen dugal naa samay laaf ngoor dëkk yi yëkkati leen ni caali di fëkke cuuj yëkkati leen ba asamaan siinu tiim malaaka yi di dégg sabi ginaar yeeg booy xaj yi mu wëlbati leen loolu leen la ci sama kartan daraja ji juróom benn téeméeri laaf yi ma yàlla defal laaf mu nekk mëdd penku sow ak taar bi ma yàlla defalu ko benn malaayik ku ñu topp ki malaaka yi as nekk asamaani juróom-ñaar yépp lañuy liggéey ci man lañu koy jële ak lañuy jaamo yàlla ma jële ko ci yàlla aminun ku ñu wóolu la may aminullahi aminu wayillahi mboolem secret yàlla yi subhanahu wa taala jibril la ci yàlla wóolu moo koy indi ci yonent bur yàlla nag tontal ngiñ li mooy wa ma saahibakum déet seen àndandoo bi de muhammad bi mañ noonu di ko dof da ngeen ni daa dof moo ma jaral giñ yépp ma giñ leen giñ ko ni moom doful wala xat raaw gis na ko moom muhammad sallallahu alayhi gis na jibril ci melaw ka yàlla bindee bil ufuqil mubiin ci gox yu biir yu leer ya o ma wadeet moom muhammad alal xay bi ci kumpa la faddu bi saninin di ku ñu tuumaal waaw bu dee bi daninin di aji nay bari ko wàññi lu mu indi yàlla ko wax kenn tuumaalu ko waaye tam bu dee bi daninin nayol itam bari ko wàññi lu ko yàlla wax na ko wa maa wadeet moom alquran ji muy wax bi xawli seytaane di waxi seytaane rajimin kay ku ñu jëm kon yàlla tontu na bu yàgg Salman Rushdie ak ñi ma àndal moom daa taa wax fa ayna tasabuun fu ngeen mën a dem ci weddi alquran aka defi pexe in uwa déet moom ila sikrun lu mu dik waar lil alamin ñeel binde fi muy nit ak jinne li man ñeel na képp koo xam saa soob na ko minkum ci yéen nit ak jinne an yastaqimu sa ko jub nee na ci topp dëgg wa ma tasaauna te dëgg mooy alquran du ngeen mën a coobarewu nag topp dëgg gi di alquran te moo neex yàlla illa an yasha allahu lu dafa soob yàlla rabbul alamin kii borom bindee fi waaw yàlla rek lay soob nu mën a tegu ci njub def alquran muy sunu tee def sunu ginnaaw yàlla dogal na nu judd di jullit fekk fi alquran gëm alquran kon loolu nun soob na nu yàlla yàlla nañ ci yàlla saxal yàlla nañ ci dund nee na deej suratul infitar saaru xarga ba tey bismillahi rahmaani rahim xarug asamaan isa samaaw jamono boo xam ne asamaan on fatarat xar na wa isaal kawaakibu jamono boo xam ne biddew yi intasarat wisaaroona isa samaaw intasarat isaal mu ne wisaal kawaakibu intasarat wisaal biyaaru jamono boo xamee ni géej yi fujjirat ubbeef na ko gëndaleef na ko mu mujj di genn géej mu neex meeg mu naqar mi lépp jaxasoo ba mujj nag mu tàkk wa isal xubóoru
jamono boo xam ne bàmmeel yi moo sirat wal ba teef na ko lañ ba teef nañ ko néew yi nekkoon ci biir ni fang ci biti alimat lii boo amee alimat xam nafsun bakkan bépp bakkan dana xam ci waxtu yii maa xaddamat la mu jiitaloon ci jëf wa ma axarat ak la mu yeexe ci jëfu ko waaw yaa ayyuhal insaan yow doomu aadam yow yéefar maa xaraka lan moo la wor bi rabbikal karim ci sa buur ba daaji tedd borom bu tedd bi ana lu la ci war li sama mbokk Muhyiddin Muhammad Nasir Gaye di wax ni loolu rek ay dëgg yal na ko yàlla fay ci taxawaayam ci lislaam mbiru yàlla de la fa yàlla foo ko jënde jaru ko koo ko jënde jaru ko loo ko jënde jaru ko kon yaa ayyuhal insaan yow doomu aadama maa xaraka lan moo la wor bi rabbikal karim ci sa borom bi de aji tedd alla si mooy ki nga xam ne xalaxaka moo la bind ne ko woon di dara kon lu tax nga di ko war fa sawaaka mu yamale la yamale say cër yépp maase fa adalaka mu yamale sa bind waaw benn sugatewu benn loxo sutul morom ma benn tànk sutul morom ma fi ay suuratin ci bu mu ci melo yi ma saa soob na ko rakkabaka mu toggale noonu mu binde la loonu waaw allahu akbar mel ni danga ko doon wax def ma nii def ma nii kàllaa cëg jëgg cëg dëgg kàllaa ak jajj moytul waru ci buur bu baax bu tedd bii nga xam ne fi mu la féete kenn féete wala fa balli fi nekk tuka si bona da ngeen wedd bi diini ci bisu fay ci fay dekk ñu fay la da ngeen ko wedd yéen a ngi koy wedd way na aleykum naka nekk ci seen kaw la afisi na ay way wattu malaaka yi nga xam ne ñooy takk seeni jëf di ko bind kiraaman ñu tedd lañu àlallaahi ci yàlla kaatibiina ñuy way bind yaalamuuna xam nañu maa tafaaluuna lépp lu ngeen di def daañu ko bind bur yàlla ne innal abraara naka gaa yu baax yi muy jullit yu dëggu yi ci seen ngëm la fi naimin ñi ngi ci biir aljanna way nal fujaara naka kàccoor ci mooy yëfir la fi jahimin ñi ngi ci safara ñaaraay yooyu lañ wax ni Cheikh de Thialaw Seck radiallahu anhu wax na ni képp ku dee rek nit ñi xam nañu fa mu jëm waaw ñu ko mu ni bu bokkee ci labraar yi ma nga ci àjjana bu bokkee ci kàccoor yi ma nga safar yeslaw na daañu fa jaaru daañu fa dugg yow ma diini bi su fay ba wa maa um déet ñoom ana ci safara bi xaay bi ñu yooyu faddu du ñu génnati mukk wa ma adraka xamaluma la maa yow mu diini lan mooy bisu fay ba suma topp ma adraka xamaluma la maa yow mu diin lan mooy bisu fay ba loolu nag réel mbiram ak màggal ko mooy tax muy wax noonu yow ma bis booba laa tamliku du moom nafsun bakkan li nafsin ñeel bakkan sayen dara laa tamliku du manal nafsun bakkan li nafsin ñeel bakkan shay'an dara wal amru mbir ya yépp yow ma bis booba lillahi ñeel na yàlla subhanahu wa taala kon mbokk yi seen bind fii la yem ba beneen incha allah asa bayaanu linaas wa udan wa mawisatun lilmuttaqin sadaqa allahu alasim wa balaga rasuluhu nabiyul mustafa alkarim